الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku internet yi. donc tey ñoo dellu si waat rek si suñu daasa si wàllu finance islamique. ponk bi ñu bëgg waxtaanee tey moom mooy li ñuy wax les sources de la loi islamique. mooy charia tey moom fan lay tànkee pour mën a teg ay digle ak ay tere pour doomu aadama yi mun si jëriñoo. tey bu ñuy wax charia fi muy tànkee te ñu gën ko xamee ci usul al fiqh ci arab. donc dafay nekk loo xamante ne li ko composé moom mooy alxuraan karim, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen xeetu référence yi comme lu mel ni ay ijma, lu mel ni ay xiyaas, lu mel ni ay urf wala ijtihaad ak yenn ak yeneen yoo xamante ne donc tey bu nga xamante ne ñooy borom xam-xamu lislaam yi ñuy bëgg trouver wala ñuy bëgg am référence ci àttee benn mbir, donc fu la ñuy dem tànk ji. bu ñu jëlee li nga xamante ne moom mooy alxuraan karim nga xamante ne moom dañ koy définir ne moom mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala nekk mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc alxuraan daanaka dafa tënk dundu doomu aadama ci bépp fànn ci li muy dundee ci lan ak lan lay soxla pour dund diineem, waaye aussi si ay jëflanteem yu ñu woowee transaction commerciale nan la koy defee, nan lay doxalee biir njabootam, waaye tamit ci nan lay àttewoo si dëkk. li nga xam ne moom mooy sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafay bokk si sunna yi mooy ni mu doon waxee ni mu doon jëfee, waaye aussi léeg-léeg bu ñu ko indilee dara nu mu koy teeroo. par exemple benn jëf ci kanamam boo xam ne saxaaba yi jëf nañ ko mu nopp ci wala mu tere ko wala mu ne nañ ci dindi cof lii pour mbir mi baax ak yu mel noonu. donc tey boo xoolee sunna Prophète sallallahu alayhi wa sallam donc moom mooy moo ñuy leeral ci alxuraan bi nga xamante ne moom mooy kàddu ci borom bi, te mu nekk ay ponk yoo xamante ne léeg-léeg dina jafe ñu comprendre ko wala léeg-léeg mu xaw a am tuuti ay lënt-lënt. donc bu ñu xoolee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko dundee woon nan la ko doxalee woon rek daf ñuy leeral bu baax alxuraan. donc ñaari ponk yooyu tey boo leen xoolee ñoom la ñuy woowee ponk bu njëkk moom mooy source primaire. donc ñaari yooyu daal mooy ponk yi gën a am solo ci l'islam. donc ku ñuy àttewoo ci l'islam réflexe bi wala li ñuy njëkk a xool moom mooy ñaari ponk yi. donc bu weesoo ñaari ponk yi nag am na yeneen ponk yoo xamante ne bu ñu demee ba nekk ci situation boo xamante ne tey li ñuy seet gisuñu ko ci alxuraan, waaye tamit gisuñu ko ci sunna, donc dañuy dellu ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee source secondaire. source secondaire yooyu bi ci njëkk moom mooy ijma nga xamante ne moom day nekk borom xam-xam bu lislaam yi dañuy dajaloo donc joxe seen xalaat ci benn mbir boo xamante ne xew la. donc te gisuñu référence pour leer ci alxuraan, gisuñu référence pour leer ci sunna. donc ñooy boo xam-xam bu ñu dajaloo nag ba d'accord ne lii mooy àtteem, donc àtte boobu day mujjee dugg ci charia nekk donc loi boo xamante ne ñëpp dañ koy àttewoo. li nga xamante ne moom mooy xiyaas xamante ne moom lañuy woowee déduction par analogie, moom dafa nekk tamit ponk bu am solo ci l'islam, parce que léeg-léeg ñu toll ci situation boo xamante ne dina am ay mbir yu bees yoo xamante ne amul woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu leen dañ ciy soxla am ci àtte bu leer seen bopp. donc pour mbir yu bees yooyu bu ñëwee tey ni ñuy def moom mooy fexe ba xool loo xamante ne lu méngoog moom, loo xamante ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na loo xamante ne amoon na àtte bu leer ci biir alxuraan. donc ñu fexe ñaar yooyu méngale leen, waaye nag dafa war a fekk nag ñoom ñaar ci ñu bokk ay li ñu koy comme lu mel ni effet. exemple comme tey loo xamante ne tey dafa saf suukar
jamono jooju. Donc tey bu dee suñu jamono tamit ñu nekk si jàkkaarloo loo xamante ne saf suukar it naa ñaar yi kat ñoo bokk nañ ay caf bu fi nekk li mu sax moom mooy suukar. tey exemple bi gën a simple rek moom mooy tey li nga xam ne mooy sàngara ñëpp xam nañ ni Alxuraan daf ko tere, donc mu nekk lu leer si bopp jullit bi te tere bi ko tere tamit nit ñi mën nañ xam lan moo ko waral. waaye gis nañ ni sàngara bu ko jëfandikoo di nga tàggoo sa sago di nga jëf ay jëf yoo xam ne tey boo noppee bu ñu la ko waxee sax danga naan yëgguma ko wala lii du man maa ko def. donc di nga dem ba toll koo xam te ne daanaka da ngay mel ni bàyyi ma. donc tey bu fekkee jamono dox na ba ñu am ay yeneen produits yoo xamante ne lu mel ni ay drogue yi ñuy jëfandikoo comme cocaïne nga xamante ne ay produits chimiques la industriel moderne te amul woon jamono ji njëkk yi. donc tey bu ñu gisee ni lii bu ko jëfandikoo da ngay tàggatoo sa soxla comme ku naan sàngara da ngay jëfu ku naan sàngara. donc tey boo nga xam ne buñ dajaloo dañ naan bu ñu méngalee ñaari bi àtteem dafa war a nekk mooy dañ koy tere comme ni ñuy Alxuraan tere woon sàngara. donc loolu moom mooy si tënk rek xiyaas. beneen bi si tegu donc mooy xuuf nga xam te ne moom mooy aada ak cosaan. donc aada ak cosaan nag bien que ni nekkul source bu am solo trop ci bu ñuy doon classé source yi, waaye tey léeg-léeg dina am solo parce que léeg-léeg ñu nekk si jamono yoo xamante ne wala situation boo xamante ne mbir mi li ko mën a àtte rek moom mooy aada ak cosaan. parce que léeg-léeg nga ñëw si marché ñu am nu ñuy doxalante yoo xamante ne tey bu réeroo amee rek bu ñu dee ba si ki nga xam te mooy juge bi moom mën naa jël aada ak cosaan ñëw xool si marché bi nii lii lan ngeen aadawoo si mbir mi gis ñu ne ko lii lañ aadawoo si mbir mi. donc mu ne lii kat kon nañ ko attéwoo si lii kon mooy que ni yéen ba ngeen fekkee da ngeen amoon contrat seen diggante te bindoo leen ko mu leer te lii moo doon aada bi dañuy jàppale seen xel yéen ñaar ñëpp aada bii si la tënku woon pour doxal seen contrat ko comme xeet yu mel noonu day am. donc yii nii yëpp boo leen jëlee nga jël leen bu fi nekk si wetam wala nga boole leen jëli ñam rek moom mooy fexe ba nga xamante ne doomu aadama yi mën a am ay référence yu bëri nga xamante ne tey ñi nga xamante ne boo xam ne dinañ ci mën a tànk pour mën a génnee atte boo xamante ne tey dina nekk atte bu jaar yoon, dina nekk atte boo xamante ne tamit vraiment dina tegu si xel, dina aussi nekk loo xamante ne tey kenn si gis si sàkk. donc tey boo jëlee source yi nag si wàllu finance islamique. donc finance islamique moom aussi day tënku si yi nga xam te ne ñoom ñoo ay référence pour mën a tey nga xam te ne bu ñu defee transaction rek wala ñu def ay jënd ak jaay wala ànd liggéey wala lu mu mënta doon rek day nekk loo xam te ne lii day nekk lu l'islam nangu mu l'islam daganal la. waaw donc lépp luñ bàyyi tamit day fekk mu nekk loo xam te ne lii l'islam mooy ko bàyyi loo. donc mu nekkoon daal si gàttal li ñu indi woon tey donc si wàllu source de la loi islamique yi. donc ñu leen di ñaanal ko jàmm ak salaam. donc suñu ñaan si yàlla suñu message bi mu nekk lu lees et mu amal leen njëriñ. donc lu si jëm alhamdulilah, donc lu si dëgg si matali la. donc ñu leen di ñaanal ngeen ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.